mbokk yi yéen a ngi wéy di teewlu Saabal Tomb Net di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof ak it këru yéenekaay gii di Sa Touba TV. Guy Marius Sagna xamle na ne Ngombalaan nga nangul nañu ko la mu bañoon a jëlee njëfaan ci Total ak Shell ba sax jox nañu ko këyitu EDK muy xamle ne fi ñu war di duyee mooy ci saa Sénégal yi di EDK ak Elton SCF Idon ak Star Energy Diprom ak ñoom seen bu dee am nañu ci sunuy gox loolu tax muy ñaax di wax ne jiital sa koomum réew lu baax la ci nit waaye nag ci càmm gi la rawee mu jàpp moom Guy Marius Sagna ne ak Ngombalaan ak càmm guy sóob ay jàmburam ñuy jëfandikoo Total Shell ay yeneen lijjanti bi ci réew yi loolu du Ngombalaanu gu réew ma waaye Ngombalaanu ku mbéeféerkat yi la mu dolli ci di soññu saa Sénégal yii di EDK Elton ak SCF ak ñoom seen ñuy bégal way jëfandiku yu saa Sénégal yi tekki di sàmmonteeg yelleef yi seeni liggéeykat mu daaneel moom Guy Marius Sagna di xam ne faw ñu tàbbi ci ñeenteelu bokkeef gi war a doon gu moom boppam di dimbale ñeel askan wi ak Afrique gépp. Saabal Tomb Net.